الحمد لله الكريم ذي الملل على استغالي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte ak di sant yàlla bu baax ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom la ñu boole te mooy wutal sëriñ bu mag bi si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bërëb ci Touba ren ak la ko wër waaye di ci am mbégte di ci sant itam mbokk yi nga xam ne boole nañu ci liggéey bi nu ci ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu sottal liggéey bi te def ci barke def ci tawféex def ci ndimbalam ba kër gi yàlla def ci tawféex bañ daloo ko ci jàmm te lépp ànd ak jàmm. xam ngeen ne Sëñ Tuubaa dafa am bërëb bi boppam yoo xam ni lépp li jëmmal liggéey Sëñ Tuubaa bi dafay daje loolu moom la daa ñaan loolu la daa ñaan bu baax a baax nga xam ne dëppoog li suñu borom wax ne wabtaghi fii ma ateeka allahu daara al-axira wala tansa nasibaka min ad-dunya nga xam ne dañ cey wute yàlla da cey wute lu jëm ëllëg yawmal qiyaam waaye dañ fay fàggoo itam lu jagal tey jii waaw loolee nag Sëñ Tuubaa boo seetloo mboolem lim doon jàngale ak lim doon jëmmal ak lim doon taxawal dafa jëm ci doomu aadama ak dimbali doomu aadama moo xam dimbali jëmmam ak dimbali xolam ak dimbali ruuxam loolee nag bërëb da cee mënta ñàkk boo seetee bërëb tudd na ko ba tey di ñaan suñu borom sàmmal ko bërëb bi duuri wa ma lixtiira min jiraani naajiyatun min jaali bil xusraani nga xam ne suñu borom da ko tànnal ay bërëb yooyu itam suñu borom sàmmal ko ba lépp loo xam ne day sabab pertaa ngay teeg ëllëg suñu borom musal ko ca moo tax bërëb bi Sëñ Tuubaa fa nga koy njëkk a xàmmee rek mooy tur bi mu koy tànnal bërëb bu ne da koy wutal tur Sëñ Tuubaa noonu laa def bërëb bu ne da koy wutal tur waaye tur wa da koy lëkkaleeg suñu borom tabaaraka wa taala boo gisee dëkk yam njëkk a sañ ci Daaru Salaam dégg nga xam ne kër yàlla mi maye jàmm ak lu mel ne Daarul Quddus suñu borom mu sell mi dégg nga Daarul Mannaan Daarul Rahmaan Daarul Alimul Xabiir dégg nga ak yéen a demee ak Daarul Gafuur ak Daarul Mu'ti ak Daarul Karim ak yéen a demee nga xam ne foofii la sëñ bi di tàmbale ak bërëbam yi ñaareel bi mooy bërëb bi da koy def muy kër yàlla fi ne kër Sëñ Tuubaa yëpp kër yàlla la wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare yàlla ñaan suñu borom def këram yi ak bërëbam yi di ay jàkk nga xam ne kër yàlla la nga xam ne lépp lu ñuy def ci jàkk mooy xeeti jaamu yàlla yëpp loolee lañ fa sañ a def lépp loo xam nag maanaam yëlantuwut ak jàkk ñu di ko moytule bërëbam yooyu kon bërëb yu sell la maanaam foofu la sëñ bi tàmbalee mooy tax xam nga bërëb bu sell mooy tax ki fa ñëw ñu mën ko defar nu sell boo gisee mu ko daa tànn te def fu ko nit ñi fekk rek foofa nar a xajam sax mu bàyyi leen fa dem feneen ñaareel bi itam Sëñ Tuubaa bi mu ko defee jàkk itam jàkkaam da caa doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne am na suñu jàkk yi léegi moom julli képp lañ ci def waaye jàkk yi Sëñ Tuubaa moom yëmutoon ci julli dañ fay julli waaye di fa defaat yeneen mbir yu bare bare loolu Baabul Cheikh Sidiya wax na ko ca ba muy tagg jàkkay sëriñ bi dafa wax ne ni'ma ma'wa alladi yuridu qiyaama aw uquufan wa ni'ma ma'wa al ufaati wax ne bërëb bi képp ku bëgg a taxawal julli ak dundal guddi gi am nga bërëb muy jàkkee Sëñ Tuubaa ji waaye képp koo xam nag maanaam loo yóbbu sa kër wala loo dunde moo la soxal moom nga yittewoo itam bërëb bi sa bërëb
ndax dafa wax ne in yakun li salaati lillahi baytan fa huwa baytun aydan li masna silaati maanaam bërëbu julli la ak jaamu yàlla waaye bërëbu xéewal la itam séddale xéewal ndax fi lañ koy séddalee dafa wax ne urifat li salaati fihi wuqutun waliti gayruha min al awqaati yuqbilu nnaasu naxwahu bi qulubin jamaat bayna niyatin ashtaati firqatun taqsudu salaata wa uxra innama sha'nu indaha fi zakati waaw nit ñi fii ñëw ci bërëb bi nee na ñaari nit lañ am na ñoo xam ne julli ak jaamu yàlla yi ñu fiy def moo leen fi indi waaye am na ñoo xam ne xéewali adduna yi ñu fiy séddale ak asaka yi ñu fiy séddale ak sarax yi xéewal ndimbal yi ñu fiy joxe yooyu moo leen fi indi loolu lépp dañ ciy déggee bërëbu Sëñ Tuubaa ni mu war a mel kër Sëñ Tuubaa ni mu war a mel kër la goo xam ni day dimbale ka fa ñëw ndax kër Sëñ Tuubaa mooy kër yàlla ni ma ko waxee ndax wajal bu yooti kullaha masajida kër yàlla nag képp ku jaaxle rek fa nga jëm ñiy jaaxle nag benn seen jëmmay jaaxle ñu aajowoo ndimbalul jëmm maanaam luñ dunde mbaa luñ dundale seen njaboot am ñoo xam ne seen xel moo jaaxle ñu aajowoo lu leen dimbali ci seen xel ak leeral leen ay mbir yu bari yoo xam ne leen lënt ci wàllu xam-xam ak wàllu ngir xel mi gindiku am ñoo xam ne seen ruux moo jaaxale nga xam ne leerug yàlla lañ mar yooyu yëpp nag war nañ ko fekk ci kër Sëñ Tuubaa ba tax na bërëb bi saa yu sottee itam dañuy fexe loolu lépp am lu koy jëmmal ndax bërëb Sëñ Tuubaa yi sax boo seetloo kër Sëñ Tuubaa yëpp ni mu yàgg doxe mooy ku ñëw ci dëkk bi sax di gan te amoo foo nekk ci kër Sëñ Tuubaa ngay ñëw sunu kilifa yu baax yi itam bu ñëwee fi lañ leen dalal loolu mën a dugg ci dimbali jëmm ci noonu ko waxee waaye itam war naa am bibliothèque wala jàngukaay boo xam ne lépp lu way lënt lu lënt nit ci wàllu xam-xam ak ci loo xam ne maanaam xelama ko soxla loolu mu fekk ko fi moo xam-xam yi adduna yi wala yeneen xam-xam yi ndax Sëñ Tuubaa wax na ne wa kulli ilmin bi manafia yafi bépp xam-xam bu am njëriñ rek waaw waaye ruuxuk doomu aadama itam yi koy dundal waalam bi anna dikra quutul qalbi ni ko sëñ bi waxe li dundal xol ak ruux loolu war nañ ko fekk ci kër Sëñ Tuubaa te mooy lu mel ne awraad yi war nañ fa fekk koo xam ne day koy mën a joxe war ko mën a joxe itam am ndigal yi ak ijaazaat yi dégg nga mën koo joxe man cee sóob nit ñi itam ci tërbiye leen ak dimbal leen loo xam ne day jagal seen ruux kon loolu lépp daa war a am ci kër Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa itam këram li ko ràññeele yeneen kër yi ak yeneen bërëb yi mooy da ko daa nose nag fi ne fu mas a sanc day am wet goo xam ni bërëb boo xam ni bërëbu jàng alxuraan la amoon li ñuy wax daaray kaamil ñiy jàng ñi bind alxuraan nekk fa waaye amoon nag bërëb boo xam ne bërëbu xidma la mooy ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yàlla nga xam ne dañuy liggéeyal yàlla ci seen jëmm ak seen kattan ak seen yaram foofee la ñuy daje nga xam ne ñoom ñooy liggéey loo xam ne day mën a yor daara ji waaye itam bërëbu sàkku xam-xam dafa daa am maanaam daaray xam-xam dafa daa am dégg nga ak bërëb boo xam ne dalal gan moo ko tax a jóg bu nekkee Touba xam nga kër Sëñ Chouaïbou bu nga nekk daaru naar sax lañ ko daa tudde maanaam gan yi jógee gànnaar fa lañ leen daa dal loolu mënta ñàkk biir kër gi itam sëñ bi daana ko séddale fi ne tey ay kees wax na ne ci ñi ko njëkk a def ci réew mi ci la bokk am na ñu mag ñu daa wax loolu waaye biir kër gi maanaam day am bërëb boo xam ne bërëbu jigéen ñi la xam nga maanaam bu ñu fa nekkee ñoom ñoo fay ne góor du fa dugg Sëñ Saliou Mbacké bu baax ma sax am na mag moo ma sa nett li ne daana wax ne sëñ bi am na jamono daa wut ponkal teg ko ci buntu kër jigéen ñi ne ko ku fi jaar rek nar a dugg ci kër jigéen ñi maanaam bul laaj lu mu fay wut na yar bi dal mooy bu fa kenn dugg moo tax teqale góor ñi jigéen ñi ci dëkkuwaay ak nekkuwaay loolu sëñ bi da ko bàyyi woon xel nga xam ne ni muy planifié kër gi noonu day nga xam ne góor ñi day am fa ñu nekk jigéen ñi am seen keesu bopp donc yi tërbiyewu ak bëkk néeg yi am fuñ seen keesu bopp dégg nga ñiy def ay xidma ak jàngukaay alxuraan jàkka ji itam du bokk ak yooyu ak ñi ko yor ak ñi nga xam ne ñooy jàngale xam-xam lenn lu ne day am bërëbam fuñ koy defee loolu it ñaareel bi itam bërëbi Sëñ Tuubaa yi li mu gën a ràññi ko mooy Sëñ Tuubaa lépp lu feeñ ci kër gi wala lu ñu fiy jëfandikoo da koy wutal tur woo xam ne da koy lëkkale ak yàlla fi ne tey lu mel ne aynu rahmati bi bi mu ko gasee ba mu bënn xam nga da ko tuddee aynu rahmati def ci ñaari xasida xam nga ci biir xasida gi mu ñaan juttalana bil maa'i wal arzaqi ya xayra mu'tin nafi'in razaqi wax ne nafaatana bima lana sharia qaada bi risqin lirrida daria wax ne maanaam lu fi xew rek ci kër gi lu fi am rek dégg nga da koy lëkkaleeg
suñu borom tabaraka wa taala loolu am solo la nga lépp lañ ko wutal tur waaye tur yi dalay delloo ci yàlla ba tey dafa nose nag kër gi da ko daa nose mbir mu ne am na kum ko dénk nga xam ne yow na keneen nekku ci bërëb bu ne am na ñu fa war a dugg ak ñoo xam ne ñoo yore wàllu googee waaye itam li ñuy wax mabda'ul musaawaat maanaam ñëpp a yem ci kër gi itam amul loo xam dañ koy beral ñi bàyyi ñee ñëpp a ci yem dégg nga waaye ña koy yor mën nañu wute kii mën naa yor li kee yor lee waaye ñëpp a yem dégg nga ci kër gi fi ne classe sociale yi sax xam nga ci bërëbam ya nekkoon moom ak këram ak yim sañcoon moom dafa fexoon ba génne ko fa nga xam ne ñi nga xam ne ñoom lañ baaxoo defloo yenn métier yi da leen defloo yeneen i métier ñi nga xam ne jàng rek lañ leen xamoon ak yu demoon mu leen defloo métier yi ba mujj classe yooyu raaf ci biir bërëb bi loolu ba tey taxawaayu kër Sëñ Tuubaa gi la ak ñàkk a sànq waxtu sëñ bi mësta nangu toog loxoy neen rek nii ci kër loolu mësu ko nangu amal bitaalatu wa tadyi'ul umur dégg nga bi xayri ma yaani fadaa'uha yadur maanaam toog loxoy neen moom dafa wax ne mooy lor ji gën a gaaw a mën a faagagal nit ki mooy ñàkk am maanaam looy def am jamono joo xam da ngay toog di defoo dara loolu monsieur Moussa wax ne loola toog loxoy neen loolu da wax ne moom du may dara moo tax loolu mosu ko nangu waaye itam bërëbam itam dimbalante dañ ci ak jàppalante dañ ko ci gis fi mu ne tey fu masaane day am ñoo xam ni tey dañuy liggéey ca tool ya dégg nga lañ fay jëlee nag moom la ñuy dundale daara ji itam am na ñoo xam dañ fay ne di jàng ak di bind ay kaamil ak yéen am ñoo xam ne dañuy jàngale xam-xam nga xam ne kenn ku ne la ngay def da nga fay féete maanaam wuutu fa sa morom nga xam ne jàppalante day am ci biir mbir mi kenn ku ne mën nga nekk fi bërëb kon kër Sëñ Tuubaa noonu la demee nga xam ne tey day boole adduna ak alaxira waaye adduna si nag deesul wut adduna waaye dañuy jëfandikoo adduna ci anam gi ko yàlla gërëmee di fi fàggoo nag lu jëm ëllëg axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan boo gisee xasida yi muy talib sax da ci bàyyi xel ñaari kër yi këru tey ak këru ëllëg ga saadatu daarayni xam nga da koy wax lu bare bare ak lu mel ne matlabul fawzayni an teex ak adduna ak alaxira ak lu mel ne tey fil aali wal maali mooy tey ak ëllëg nga xam ne tey li ñuy jëfe tey jii ci kër gi ak li ñu fi jëfandikoo li mboolem li ñu fi def dañ koy fàggoo ëllëg yowmal xiyaam nga xam ne ki fi ne du fàtte mukk yàlla du fàtte mukk mooy li ma aljannatul aajila al muaddiya ila al jannatil aajila maanaam àjjana tey joo xam ni da lay bijji yóbbale ci àjjana yi ëllëg jee maanaam loolu mooy bërëb Sëñ Tuubaa loolu mooy gàttalug bërëb Sëñ Tuubaa wajalhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala maanaam xéewal yoo xam ni day teew waaye nag da lay ñoddi di la xëcc yóbbale ca xéewal yi yowmal xiyaam ya maanaam lépp da lay ñoddi jëmee ci yàlla loolu mooy kër Sëñ Tuubaa dégg nga waaw ne moom kër gi moom ki fi dugg ki maanaam mën ngaa nekk ci say mbiri adduna ak yooyu boo ñëwee ci kër gi da ngay fàtte adduna si nit ñi nekk waaw maa ne aljana ngay ñëw waaw nu nga aljannatul aajila ak li wax ne wajalhu rabbi minanan muajjala jalibatan ak li wax ne wajaan ilahi maskani tuuba abad misla smiha nga ne kër gi day bëgg mu duppi aljana jéen nga xam ne jafe-jafe du fi am aljana boo fa duggee moom maanaam jafe-jafe duutu fa am ay bañanteeg coxar ak kiñaan ak yooyu dañ koy maanaam suñu borom da koy nocc ci xole ñi nga xam ne ñoo taabi àjjana xam nga maanaam jikko yooyu nga xam ne yu suufe yooyu ak jàppanteeg soxar ak kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene sa morom dañuy bëggante ànd waaw dégg nga nazaana ñu ko suñu borom maa fi sudurihim min xill maanaam suñu borom boo duggee ñi dugg àjjana day nocci génne seen xol mboolem yi nga xam ne day indi xajamal ab ànd mooy ay noonoog coxor ak kiñaan ak bañanteeg jàppanteeg jàppal kenn dara ak yooyu noonu boo duggee àjjana dañ koy nocc ci yow loolu nag kuy dugg kër Sëñ Tuubaa loolu la fa war a fekk jëmm yoo xam ne yooyu day génn ci ñoom dañ ciy seet jëmm yu sell yoo xam ni kenn ku ne waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa yàlla la ñuy sàmm ak di jëflanteeg moom ci biir nit ñi kenn ku ne la ñuy jëflante yow yàllaay tax moom lañ ci bàyyi xel moo tax kon kër Sëñ Tuubaa noonu la war a demee am na mbir yoo xam ne mun ci ñàkk faaw war nañoo sàmm dégg nga wetuk li ñuy wax sécurité war na fa am wàllu xéewal itam war na fa am te dëppoog nag wér-gi-yaram loolu lépp sëñ bi da ko tudd na ko fi ne wax na ko xam nga loolu dañ ko jàngat waaye lu mel ne tey wàllu wér-gi-yaram itam sécurité ci wàll yëpp xam nga sécurité ay xeet la am na sécurité ci wàllu sa jëmm waaye sécurité ci li ngay lekk
mooy kaaraange ci li ngay lekk waaye kaaraange itam ci sa wér-gu-yaram dégg nga ak kaaraange itam ci wàllu culture xalaat ba ay xajam-xajam du tabb ci sa xel dégg nga bu dee al am maanaam kaaraange bi shakl na am rek kaaraange gu matale loola sëñ bi ñaan na ba tàyyi wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sari'an haythu an lépp lu yàq rek nag ma ko dàqal ci kër gi bu mu fi ne gan rek nag ma ko daal di falangal mu dem maanaam bu mu fi agsi wala bu fi agsi itam nañ ko daal di dàq mu fi jóge waaw biya dafi al aswa'i wal akdaari bil mustafa dfaa kulla su an daari lépp loo xam day xajamal ak a nëxal dégg nga maanaam nag ma ko dàqal ci kër gi bu mu dugg ci kër gi dégg nga waaw dégg nga kon wal taxmi daari anil fujóori waaw lépp loo xam ne ak caay-caay la ak mbon ak lu baaxul dégg nga wal fisqi wal baatili fi duhóori lépp nag ma ci aaral kër gi ba loolu moom xam nga sécurité la boo xam ni lépp loo xam day indi xajam-xajam rek moom suñ bi daa ñaan yàlla daqe ko ci kër gi bu mu fi dugg moo tax kon kër gi war na am sécurité xam nga ñaareel ba mooy amnul ghizaa yi mooy war na am kaaraange itam ci li ñuy jëfandikoo ak wér-gu-yaram ci misaal sëñ bi wax na ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha li ñu fiy jëfandikoo xéewal gi naan yi li ñu fiy jëfandikoo ci xéewal ak li ñuy naan loolu it na nga ko teeyal ba nga xam ne dara du ko xajamal xam nga loolu ñaan na ko dégg nga ak maanaam musiba yeeg balaa yeeg ak wabaa mooy lan mooy épidémie yi yooyu yëpp nag ma ko dàqal ci kër gi xam nga loolu sëñ bi ñaanoon na ko ca Matlabul Fawzayni bu dee wàllu culture nag moom it ñaan na xam nga ne wax na ne wa najjina dégg nga charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulli di juhud képp ku weddi yàlla mbaa muy koo xam ne tey daa ànd ak seytaane wala muy iblis ci boom ak i gaayam dégg nga ak mboolem ayu nasaraan yi yahud yi li nga xam ne mën nañ ko indi yàq ko wal jinni wa dajjali wa suudaani fi sarqi wal maghribi wal budaani wal bidaani maanaam ñu weex ñeeg ñu xonq ñeeg dégg nga maanaam ñu ñuul ñeeg ñëpp daal ak dajjal yeeg ak jinne yeeg ñëpp daal dégg nga luñ yor ci ay wala xajam-xajam yoo xam ne tey àndut ak bërëb bi yàlla nag ma ko dàqal waaw yàlla nag ma dàqal mbooleem daal loo xam ne mën naa xajamal pas-pas ci wet yëpp ak fu mu mën a jóge ci mboolem ñi ma wax nii xam nga loolu lay tekki bu dee nag xam nga nit ki fu mu nekkit fi ne ngir mu mën a jaamu yàlla dëgg-dëgg faw mu am jàmm faw mu amit lu mu jàpp fi ne loolu sëñ bi fàttewu ko ci kër gi ñaanoon na ne wa kathiran xayraati hada al baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi wax na ne bërëb bi maa ngi lay ñaan xéewal am fi wërsëgit nekk fi nit man fee amee man fee maanaam daboo wërsëgam xam nga loolu ñaan na ko wax na itam wajbulahal xayra min al jihaati as sitti xam nga fa wax ne wajalhu rabbi dégg nga minanan muajjala am na fa wax ne arda risqin wa amaan wa arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan maanaam bërëb bi ne doon bërëb bu wërsëg loolu xam nga nga xam ne nit ki itam mën naa dem ba jafe-jafe adduna dab ko waaye bu ñëwee ci bërëb bi rek daa war a lijjanti ko ñu wutal ko lu mu jàpp mun da ci am dara mën a nag am xel mu féex mu mën a jaamu yàlla xam nga loolu sëñ bi ñaan na ko ci bërëb bi dégg nga wa maskani sallim min al fujaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari maanaam dafay am bërëb bi maanaam ndox mu doy sëkk di daw waxtu wu ne ku ci bëgg a xewlu mën ci xewlu xam nga loolu sëñ bi ñaan na ko wa risqa hajal atyabal xalaal yi waaye nag na nekk loolu lu lew nag dégg nga fil usri wal yusri ci jamono yëpp nag bu jamono jafe ak bu jamono yombe léeg-léeg jamono jafe waaye bu jafee itam bu mu agsi ci kër gi waa kër gi buñ ko yëg buñ yëg ne jamono jafe na sëñ maanaam xam nga sëñ Tuubaa ku yëmu la sëñ bi yëpp xam nga ñaan na ko mi ngoog xam nga ba tey fi ne am na mbir yoo xam ni fàgg na ko ci bërëbam yi yoo xam ne da ko daa ñaan ci misaal pas-pas bu wér koo xam ni yàlla rek moo ko ñor kooku la bëgg ci këram waaye koo xam ne leneen na ko ñor kooku danaa ñaan suñu borom dàqal ko waajooje bu mu tàbbi ci kër gi bu mu fi ñëw xam nga wax na ne wal takfi anni kulla saxsin lam yurid wajhaka fasrifhu sari'an is yarid koo xam ne yow maanaam yàlla du moo ko yàllaa ko tax a jóg nga xam ne am na leen lu muy wut lu may yàlla
am na lu muy bëgg lu may yàlla kooke yàlla nag ma ko dàqal bu mu fi jaar bu fi jaaree itam bu mu fi yàgg bu ne jàng rek na nga ko daal di génne parce que foofu sariyan isyain dégg nga waaye daa ñaan itam bërëb bi doon bërëbu tërbiya ak jàngale waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi na nekk bërëb boo xam ne dañ fiy jàngale bërëb bu jàng xam-xam saako xam-xam waaye bërëb bu itam xalaat yu am solo yu mën a jëmale kanam doomu aadama ak doomu aadama yi ak adduna bi waaye itam bërëb bu dégg nag dégg gu wér bañ a nekk dégg goo xam ne day ràgg wala goo xam ne dëpp wut ak lu wér waaye bërëb bu itam jubbanti nit ci xelam ak xalaatam ak ruuxam ak lépp ak jàngal ko ak teg ko ci yoonu njub dégg nga def ko mu am déggu leer itam yëpp ñaan na ko xam nga ci bërëb bi xam loolu lépp ko Sëriñ Tuubaa xam nga lii la war a incarné xam nga maanaam bërëb bi pour loolu Cheikh Sidi Muxtaar mu baax ma xam nga daana wax ne jàkk yi bu ñu fi dugg moom magasin yi deesu leen xàmmee maanaam bërëb Sëriñ Tuubaa bu duppiwut bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa yi maanaam moo yeneen bërëb yi doo leen xàmmee dégg nga moo tax it am na leen itam jaamu yàlla itam sëñ bi da koo bëgg ci kër gi moom daa bëgg këram yëpp mu nekk bërëb bi jaamu yàlla wajaal binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi nekk bërëb yoo xam dañ fi dégg nga maanaam jaamoo yàlla goo xam day tegu ci xam-xam ak jëfe ko ak dëppale ko sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam ànd ak jikko yu rafet dégg nga wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaatil xams dëban yaa xakim waaye itam daa bëgg itam fi ne kër gi nekk bërëbu jikko ju rafet wahab lana axda alladi aataana wa tarkama an fi'lihi nahaana xata yakuna kulluna fi lxarakat muqtadiyan bi sunnati maanaam daa bëgg ñi fi nekk duppi yonente bi sallallahu alayhi wasallam li jëfandikoo sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp ñu dëppale ko yonente ba sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam ci anam gam gën a wér nag dégg nga waaye daa bëgg mu nekk bërëbu jikko ju rafet ak melo yu rafet murit maanaam jikko la ak murit jikko la ku la gën a rafet jikko rek moo la gën a maanaam rafetuk murit loolu sëñ bi daana wax ne wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bida nekk bërëbub sellal bërëbub dëggu bërëbub sàmm ak ragal yàlla bërëbub sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bërëbub itam mucc ci mboolem xeeti bidaay yi waaw loolu sëñ moom la daa ñaan ci bërëbam yi daana wax itam wahab lana makarim al axlaaqi maa tahaabubi bila shiqaaqi wajal saxirana yuwaqiru lkabir wajal kabirana yaxinnu lissaxir dégg nga wajal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin maanaam nekk bërëb boo xam ni ñi fi ne suñu borom da leen di defal teraangay maanaam ñu jikkowoo jikko yu rafet yi makarimul axlaaq soppante itam te duñu ŋaayoo duñu jàppante duñu juyoo itam ci genn anam duñu wuute itam wuute gu leen di teqale ndaw ñi dégg nga maanaam weg mag ñi itam yërëm gone yi dégg nga xol yi itam suñu borom maanaam boole ko bañ bëggante te duñu xëccoo duñu iñaanante itam dégg nga duñu xuloo duñu wanante ginnaaw duñu maanaam tongonte dégg nga duñu bañante duñu foñante ñoom ñëpp di ay jullit yu ragal yàlla yu gëm yàlla yuy sell te nekk ci saalixoon yi ñu baax ña xam nga loolu moom la sëñ bi daa bëgg ci bërëb yi waaye nag di def xidma wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma wa axrina bi xubbi kulli muslimin maanaam bëgg jullit ñëpp wa najjina min sharri kulli mujrimi wa axrina bi xubbihim li wajhika waaye bëgg leen ngir jëmmi yàlla nag subhanahu wa taala ñoom jullit ñëpp dégg nga di liggéeyal ñëpp itam di jariñ ñëpp itam fexe ba bërëb bi moom boo amee njariñ lu muy séddale du ci xool kii mbàkkaa ñëpp lay jox du bàyyi xel yow loo doon jullit nga wala yéefar nga wala tey ci am murit nga wala doo murit yooyu du ko bàyyi xel njariñ yi ñuy séddale ci kër gi moom mu jëm ci ñeneen ñi ñëpp la ñuy sédd waa mbedd mi ku fi romb rek waaw da nga ci barkeelu da nga ci xewlu waaye nag suñ bi daana ñaan suñ borom musal bërëb bi jëmm yoo xam dañuy woote loo xam nekkul ci ñoom ndax woote lu nekkul ci yow mooy indi wax lu du dëgg wax ne wa najjina bi jaahi min daawa wal takfi anna kadiban wa lahwa foo gis ab wootekat loo xam ni koo xam ne yami woote dara amu ci maanaam waxkatu lu dëgg lay doon ab fookat lay doon moo tax suñ bi wax ne yàlla na yàlla musal ci jëmm ju mel noonu
yàlla na ko yàlla musal bërëb bi ndax yooyu ñooñu fuñ ne jëmm ju bërëb buñ ne rek dañ ko yàq waaw dañuy yàq dañuy tasaare nit ñi dañuy tasaare mbooloo mi dañ fay indi yeneen i parparloo ki yëf yoo xam ni day yàq bërëb bi moo tax sëñ bi daana wax lu bari bari maanaam bërëb yi ñaan suñu borom musal nu ci maanaam topp bànneex wala tak fi na hawa wa ma la yaani wa bi ka dëban aghnina yaa mughni dégg nga suñu borom musal nu ci topp bànneex dégg nga ak lépp lu amul njëriñ rek ndax koo xam ne daa am jot nga xam ne maanaam day am temps kooku mooy wax bay wax yu yàq xam nga bu fekkee ne kenn amatu jot nag kenn ku ne yaa ngi ci lu am njëriñ kenn du ta la yàq waaw wala tag fi anhu kayda kulli di i'tida képp kuy am pexekat it suñu borom ñaan na mu jëlee la ci bërëb bi wala bul fi dugg yëpp nag lu am solo lu mat a bàyyi xel la bu ko defee sëñ bi itam bàyyi woon na xel ne doomu aadama la faaw mu am ay rëcc-rëcc loolu bàyyi na ko xel ndax wax na ne wala tuwaaxidna bi suu'il adabi ñaan suñu borom léeg-léeg maanaam nu doxee doxin woo xam du dëppook teggin loolu nag nu ko jégal wa bit tajarru'i wa kusri la'ibi po mu bari meek ak dëgëru fit wi fa innana wa in tajarra'na fala narju siwaaka kun lana tafaddula wala tuwaaxidna bi kasrati alfudul fi zahirin wa batinin wa bil ghuful maanaam càggante yeeg ak mboolem lu mën a xew daal nun yàlla yow rek la nu yaakaar ba tax na maanaam ñee ne ci bërëb bi itam sëñ bi xam na ne duñ ay nit ñoo xam ni ay misaali yoon ñoo xam ni tey maanaam ay malayka déedéet ay nit lañ faaw ñu am ay rëcc-rëcc waaye rëcc-rëcc yooyu nag des koy suturaal te di ko tëjaaxul maanaam bañ koo di ko jëlale ak di ko jéggale ak di ko bañ a wax ak bañ a tasaare dégg nga loolu daal mooy meloy bërëb bu sëñ Tuubaa ak ña nga xam ne ñooy jëmmal bërëb ba ak ñoo fay ne ak di ko taxawu loolu nag melo yooyu dañ koy fàttali rek ngir ñaan suñu borom bërëb bii nga xam ne moom la ñuy maanaam woote suñu borom def bërëb bi wuyu bërëb bi sëñ Tuubaa yooyu bokk ca bërëb bu mel ni nag amul sikk sàkk ne képp koo xam ne yaa ngi dox ci lu koy taxawal moo xam da nga cee def sa alal wala say xalaat wala bokk sa doole wala loo ci mën a jàppe rek ak lu mën a doon yaa ngi jëf yi gën a rëy ci lislaam ndax tey bu fekkee ne da nga cee dugal sa alal lu mën a doon wala say xalaat wala sa doole wala lu mën a doon maanaam yaa ngi da ngaa bokk ci ñi taxawal bërëb bi te bërëb bi bu xasee taxaw lépp luñ fi def rek ci lu baax da nga ci am yow sa tuyaaba képp kuñ fi dalal ci kilifa yi tuyaaba ji dana la fekk fa nga ne donte faatu nga diir bu yàgg itam lii moom maanaam daa bokk ci nga xam ne jëf yi nga xam du doog mukk dégg nga lépp luñ fi jëf itam ci liñ fi jàng alxuraan ak liñ fi jàng xasida ak mboolem daara ji buñ ko fi taxawalee ñi fay jàngaleeg ak ña fay jàng ak mboolem lu baax lañ fiy def lépp ak mboolem ñi nga xam ne ñëw ci dëkk bi réew mi te amuñu fuñ nekk ñu dalal leen fi tuyaaba jooju yëpp yow maanaam dañ la koy bindal ko mboolem ñi yàppoon ci kër gi ba mu taxaw xam nga suñu borom noonu lay fayee maanaam tey ñi fexe bu bërëb bi taxaw la ci juddoo ci tuyaaba yëpp bu doon téeméer kenn ku ne téeméer boobu la lay fay noonu la suñu borom jëfee moo tax nag bërëb yooyu lu ci waay man rek nga di ko def waaye nag nga di ko def ngir yàlla te bañ ko def ngir maanaam ndéggtal mbaa ngistal mbaa nit ñi gis ko yow la ngay def mu tuuti mu bari def ko ngir yàlla dégg nga te bu ko geesu itam boo ca noppee yàlla na yàlla defal tawfeex ba nun moom xëy na amuñu luñ ci def waaye wax maanaam leeralaat ak fàttali rek yi ñuy def nii moom la ñuy def ci bërëb bi yàlla na yàlla sottal koog jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu